internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi tey lundi di 5 septembre 2022 dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di tribune ñoom nag dañoo dikkaat ci taw yu bëri yi nga xam ne am na fii ci Ndakaaru wala sax ci Sénégal ba sax ñu ne ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan fii ci Dakar ñu ne benn fële ca Matam ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Moussa Niang di membre bu pôle de communication bu Gëm sa bopp moom nag nee na mbënd yi daal day wane ne kii di njiitu réew mi Macky Sall dafa cuune. Laas yéenekaay dañoo dikkaat ba léegi ci lii di taw yu métti yooyu nga xam ne kon wàcc na ci réew mi ñu ne nag ñetti nit ñàkk nañ ko seen bakkan ñu ne Macky Sall nag bitim réew jële mu nekk joxe na daal ay instruction ñi nga xam ne ñoom ñooy ministre am ngir taxawaay bañ ci war a am wante itam dikkaat nañ ci mbirum Mami Doura Diallo mi nga xam ne moo ñàkk bakkanam fële ca Kédougou gannaaw bi mu doon wasin ñu ne nag li nga xam ne moom mooy audit bu ministre de la santé weddina daal li nga xam ne kon moom la justice wax ñu ne moom sax dafa setal ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel sanitaire ba. Le Soleil yéenekaay dañoo dikkaat ba léegi ci li nga xam ne kon taw yi am ci weekend bi daal am na fii ci Sénégal ñu ne nag ñetti nit ñàkk nañ ko seen bakkan ñu ne lu toll ci 208 ci ay bërëb fi mu nekk nii kon ñu nga ca mbënd ma wante itam ñëwaat nañ ci Abdoulaye Bathily mi nga xam ne kon fal bi nga ko fal mu nekk représentant spécial bu secrétaire général des Nations Unies fële ca Libye ñu jàpp ne nag choix boobu daal choix bu ñu am yaakaar la. Le Quotidien dañoo ñëwaat ba léegi li seen naataango yu fësal rek muy taw yu bëri yi nga xam ne wàcc na ci réew mi ak ñetti nit yi ñàkk seen bakkan ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall nee na li tax mu métti moom mooy dafa am ñoo xam ne dañoo dëkk ci ay bërëb yoo xam ne bërëbu ndox la ñëwaat nañ itam ba léegi ci li nga xam ne moom mooy Malick Gakou ak candidature am ba mu xam ne daal fësal na ko ne dina bokk dina samp ndëndam comme ci élection présidentielle bu 2024. Enquête yéenekaay ba léegi taw ya la fësal ñu ne nag fi mu nekk nii daal population yi ñi nga xam ne ñu population yi ñu ngi dund lu métti kon gannaaw taw yooyu ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy suñu gaynde yi ñu nag fësal sa ñett Sadio Mané Kalidou Koulibaly ak Idrissa Gana Gueye ci jamono ji nag lii di mercato bi maanaam jóge bi ñuy jóge ci club dem ci club ñu ne fi mu nekk nii nag ñoom loola daal nekk na loo xam ne lu dox la ci suñu ñetti gaynde yooyu. L'info yéenekaay dañoo dikkaat ci mbirum Doura Diallo ma ñàkk bakkanam fële ca Kédougou ñu ne nag fi mu nekk nii daal gannaaw bi nga xam ne nag am na ñett ñoo xam ne daal yoon daf leen tegoon loxo procureur bu Kolda ku ca mel ni gynécologue ba anesthésiste ba ak infirmier bi ñu ne nag ñooñu rapport audit bi nga xam ne kon ministère de la santé def na ko booy xool sax setal na leen ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr ak ay leader yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne daal ñoo ngay daal attaqué Barthélémy Dias ak ñooñam muy waa Yewwi ak ci li nga xam ne kon dañ ko boycotté lii di élection des au conseil des collectivités territoriales bi. Rewmi Quotidien dañoo dikkaat ci 14e législature ñu ne fi mu nekk nii nag booy xool kon juróom-ñaari fan rek ca des sax pour installation ba ñuy nag samp laaj ca kay nekk président ba fësal Pape Diop Mimi Touré wala sax Lamine Diallo ñëwaat nañ itam ci lii di mbënd mi ñu ne nag Dakar ak daal banlieue fi mu nekk nii ñu ngi ca biir ndox ya. Dañoo ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy wàllum juridiction yi ñu ne nag ñi nga xam ne sax ñoom ñooy waa conseil constitutionnel cour d'appel wala boog cour suprême ñoom daal booy xool sax du ñuy rendre compte su mel daal ñoo xam ne kenn du leen laaj dara daal kon amuñ kenn koo xam ne dinañ ko rendre compte ñoom ñooñu nga xam ne daal kon ñooy saytu kenn du leen saytu. ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall fële mu toll kon ca bitim réew. di wax nag ñetti nit yi nga xam ne comme ñoom ñoo faatu di njàll ñi nga xam ne ñoom ñooy réewub Sénégal. L'Observateur L'Obs ba léegi ci mbirum ndox yi nga xam ne kon mbënd yu métti yi am ci la ñu dikkaat ñu ne nag ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ca Sadel Cambérène wante itam Yëmbal Nord ñëwaat nañ itam ci
ab faat nit boo xam ne dafa am fële ca Kolda ñu ne nag as ndaw soo xam ne kon moom lañ fa faat sànni ko ci li nga xam ne moom mooy ci àll ba. Sud Quotidien dañoo ñëwaat ci ab waxtaan boo xam ne am nañ ko ak Abdoul Aziz Tall mi nga xam ne ancien directeur de cabinet bu président de la République la moom nag nee na fi mu nekk nii Sénégal sax booy xool dañoo xaajaloo ñëwaat nañ itam ci conseil constitutionnel ñu ne nag ay juristes yoo xam ne dañoo jóg di laaj ñoom daal ka ñu bëgg moom mooy maître Awa Dieye ñëwaat nañ itam ci génnu àdduna kii di Doura Diallo ñu ne ministère de la santé nag ñoom seen rapport ba la mu wax ak li procureur wax bokkul. Walf Quotidien dañoo ñëw ci maître Augustin Senghor mi nga xam ne mooy njiital fédération sénégalaise de football mu ne nag budget bu 8 milliards le Sénégal daal génne pour li nga xam ne moom mooy mondial bi ñëwaat nañ itam ci jamono ji nga xam ne kon sénégalais ñu ngi dund ay jafe-jafe li ko waral di mbënd mi ñu ne ki nga xam ne nag mooy njiitu réew mi moom tukki na opposition bi tam ñu ngi ci ay xeex daal ngir ku ne daal di xeex ngir ràcc jëmale sa boor. Les Échos yéenekaay dañoo ñëwaat ci génn àdduna Doura Diallo mi doon wasin fële ca Kédougou ñu ne nag ministère de la santé weddina li nga xam ne moom mooy procureur bu Kédougou wante itam ñëwaat nañ ci taw yi ak njiitu réew mi Macky Sall lam ca wax ak ñetti nit yi nga xam ne ñàkk nañ ca seen bakkan ak ñu bëri ñoo xam ne fi mu nekk nii kon taw yooyu tax na ba daanaka li ñu amoon yëpp dañu ko ñàkk. L'évidence quotidien dañoo ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am fële ca poste ñu fësal nag seen xatu njëkk nga xam ne moom mooy directeur ba di Bibi Baldé ñu ne sax Bibi booy xool léegi mën nañ ko méngale ak Bobo ñëwaat nañ itam ci mbënd yeeg ñaari ministre yi nga xam ne kon daal ñoom ñooy doxal lii di plan Orsec bi muy kon Serigne Mbaye Thiam ak Antoine Diome ñu ne sax ñoom booy xool ñoom it dañoo dugg ca ndox yooyu ñu ne Vox Pop dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy ab waxtaan bi ñu am ak Seydou Gueye mi di porte parole bu Palais ñu ne nag ñëwaat na ci langue politique gi ni muy doxee fi mu ne nii wante itam fal gi ñu fal Mamadou Badio Camara muy njiital conseil constitutionnel te mu jàpp ne nag fal googu daal fal bu baax la ñëwaat nañ itam ci résultat provisoire yu élection au conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne amal nañ ko démb ñu ne nag Benno Bokk Yaakaar ci 80 sièges ya 78 yëpp ñoom ñoo ko gagné BCG liggéey am benn Dental Sénégal am benn. Stade yéenekaay dañoo ñëwaat ci suñu gaynde gii di Bamba Dieng ñu ne fi mu nekk nii nag kon mu ngi ci ay jafe-jafe gannaaw bi nga xamee ne sax transfert am ba antuwul ñu ne nag fi mu nekk nii kon Marseille inscrire ko ci Ligue des champions bi ñëwaat nañ itam ci suñu njiital fédération sénégalaise de football maître Augustin Senghor may wax nag koppar yu bëri ya 8 milliards yi Sénégal daal génne ngir fas yéene nag gagné lii di coupe du monde. Sunu lamb yéen kaay lañ koy jeexalee ñoom nag dañoo dikkaat ci écurie Falaye Baldé mi nga xam ne nag nee nañ def nañ saison bu baax a baax ndax booy xool sax 20 combats yi ñu am nañ ca 14 victoires ak 6 défaites ñëwaat nañ itam ci mbër mii di rëg-rëg ñu ne fi mu nekk nii nag mu ngay entraînement bu métti fële ca Dubaï te it yor na forme boo xam ne bu baax la li nga xam ne kon mu ngi waajal combat ak kii di Sa Thiès li ñu loon tey li gën a fës xëtu yéen kaay yi dañ sox daje ëllëg jaa ngeen jëf.